boo dëddoo loolu moom la malaaka yi di njëkk jël maanaam seede yi te nag sant yàlla moom seedeen ke dañ naan yàlla bu ko cet jiitu si bàmmeelam ndax liggéey na lu nga xam ne nii ibbil na ko caabi àjjana yi donc sant yàlla rek buñ ko fàtte si ñaan kon ëllëg la incha allah 40e jour bi borom këram moom ay ñaanam yàlla na ko jiitu si biir bàmmeelam yàlla na doon malanu suturaam bi ko yàlla di muure yéegal ko ci barzak yu gën a kawe yàlla am na ko mën na ko c'était l'apôtre du gëm sa bopp en tant que tel ku mu toogal rek man li may jàpp si moom mooy dalay gëmloo sa bopp ba pare xamal la ni da nga war a am objectif de vie donc Bougane Gueye Dany ñàkk na garde fouram ñàkk na conseil am ñàkk na yaayam ju ndaw ñàkk na de yaayam kay yaayam sax nag kii sa waay xam nga man moom sama saar gi moom dañoo mën a guerre baadu maa punkal mi moom léeg-léeg ñu guerre ba ni saay waaye gis nga su ko yëgee soo ko wooyee wala mu woo la dañuy dem ba waxtaan wi jeex man ak moomi te sujet bi duñ ci ñëw loolu nag loolu la nitu àjjana yàlla moo koy defal nit ñoo xam ni ñëpp lay rus fa laay nekk di lay am rek waaw mais 11h rek waaw jàpp ba bàyyi ngeen mais duñ ci ñëw ba mbir mi jeex déggoo ma de est-ce que xamale ma la maanaam dañuy nekk noonu ci nuyoo di reetaan di mais 11h mais naka foofu di wax maanaam defar ba pare te yow li tax nga woote doo ca jaar. dëgg la ak mënoon loolu. maanaam histoire yow doo ci jaar lépp luy yàq wala wax ju ñaaw wala ju ñagas ju amoon nii boo ci ñëwaat sax doo ci jaar te di nga wax ak waa ji ba daaneel te doo ci jaar. kooku nag ku yàlla rus nit ñi rus la. xanaa xamoon ne yàlla nit ñi ni ñuy rusante nii noonu la yàlla di rusee ay nit. moo tax suma rakk ji nettali ma yonent yàlla Ibrahima nan la ko borom bi jëlee bi mawti waree ñëw. histoire bu xaw a gudd la nag nañ ci dellu saat. mooy mel ma Ibrahima. yonent yàlla Ibrahima ci boppam. yàlla day gis ni jaami yàlla nii rus ko. non bokkul ak Moussa kii histoire Moussa la yàgg. damaa bëggoon mu ñëwaat ci bismillah kon mi ngi doon xam naa peut-être brosser juste l'actualité bi nga xamante ni faram fàcce woon nañ ko tuuti ci première partie bi Mamadou Fofana immigration irrégulière bi jigéen ñi ne nañ takku nañ ngir jàkkaarloog moom xeex dàq ko fi monsieur le maire à vous. immigration clandestine bi léegi. man dama jàpp ne nguur gii ci benn côté. complice lañu. waaw man de lii laa jàpp man en tant que waxuma sax maire mais député mais en tant waxuma sax député sax mais sénégalais. lambda. parce que yaas xale yi nii ñuy demee nii mais li demagul yow matul million. keroog maa ngi seetaan benn télé. française lu ma def si ñoom seen publicité. mais da ngay yéeg mais gaal gu def 200 personnes ñaari Guinéen nga ciy gis wala ñetti Gambien benn Marocain mais presque ci 200 yi mais foofu presque 150 yëpp ay Sénégalais. fan la ñuy jaar fan la ñuy déparé mais man damaa jàpp ne nguur gi jeunesse bii. lii ñu ko wan nii ci ñaari at yi ñu génn nii mais da ngay toog ak ñoom sax ñu la koy wax naan la booyi kay nañ dem rek ñoo xam ne même bu ñu nekkul ay ministre nekkuñu ay député dem seeni responsable lañu. booyi kay nañ dem rek booyi kay nañ dem ndax li fi jot a jaar nii. booyi dañ leen a mujj dem dañ leen a traumatiser. un état frileux mujj dem ba mel ni affaire bi xob lu yëngu nga yaakaar ni sa kaw la jëm. léegi booyi nag man j'ai l'impression que ni jeunes yi dem gii ñuy dem nii. dañ naan nañ dem parce que boo yi dem yëpp benn am nañ carte d'identité ñaar bindu nañ mais nguur mënta tëlee nii. légèreté bi am nii ci affaire immigration clandestine non loolu mënul ne. c'est pas possible mënul ne. mais ñoom nee na ñoo ngi koy xeex ñoo ngi ciy jug di ci jël ay matuwaay yoo xamante ni. Macky Sall ak nguuram xeexuñ. immigration clandestine bi tappale. xeexuñ. te xeexuñu. parce que mbir mi mënta yombee nii. mais booy léegi mais est-ce que lii léegi amatina sax kii amatina résistance. nguur gi est-ce que mi ngi résister. mais nguur le pouvoir du caaxaan mënoo résister laa lay wax nii ak benn fléau. benn jàngoro ju fi nekk nii. corona gee gënoon a doy waar te ñoom ñu ngi doon résister. wax nit ñi ne leen doo leen génn seeni kër di ngeen tëdd magum jëmm. te nit ñi génnuñu bañ jëlee décision ni nit ñi du ñu génn seen biir kër yi 8 heures di ngeen tëdd mais ñëpp a tëddi
mais waxontuma laa nag yow loo xam ne ci côté yi ngay taxaw nii di ko surveiller ci taatu géej gi. da nga jàpp ni ñoom dañoo lajj si wàllu boobu. non seulement dañoo lajj mais mbir mi daal soofu leen. daf leen neex. daf leen neex mais bis bu ñu jëlee décision ne mbir mi dina rakk waaye nag guddiñ toll nii moom ñun li ñuy conseillé booy jeunes yi mooy ñu toog. très bien. Asma. gis nga dëkk bii. waaw waxante fi dëgg. moo rafetlu laaj ma lu tax. lu tax. parce que léegi ñu bëri ñuy toog ci télé yi. vues la ñuy wut. ak bañ ku leen mere. danay wax ne wàllum immigration léegi nit ñi saam la. waaw non dëkk bi ni mu mel nii dugg na fi gën a dëkk bi ak nu mu mënti mel loolu nekkul raison. jël gaal moo amul raison. très bien amul benn raison. toog fii ñu xeex nguur gi ñu bule leen jëlee leen fi. indi lu gën mais moo gën ñoom ñëpp bu ñu jëlee gaal yi ku fi jëlee ñi. moo tax man ma jàpp ne nguur gi ñii booy di dem sax da leen a neex jël sa or jël sa nangam jox diw mu dem pour yow nga tedd fii ñëpp bëgg nañu teraanga mais nañu waxante dëgg yoon wi nekkul géej gi te ci sedd bi lañ jëm sedd bi moom da nga dul yegg sax ginnaaw Maroc lu leer laa la wax. ngay des ci géej gi sax nag li ci ëpp. sedd bii doo yegg ginnaaw Maroc nag bay yeggi Espagne ku ci doon takku wala yor sa xaalis wala sa wëlis yebbeekul. aywa Mame Mbaye Ndiaye. ayca yéen xanaa cité Mame Less Camara bi bokk leen ci coopérative d'habitat bi. pour journaliste yi la de. 200 parcelles remises. ana ku ko jox très bien waaw. coopérative d'habitat kay presse bi la. presse bi la non coopérative d'habitat da ngay cotiser. comme da ngay cotiser. lu tax bokk ñu si wala ñu dañu utal suñu bopp. ñu wut suñu coopérative bopp bu dee média. est-ce que ils nous ont informés. waaw man nag yëguma ko woon. am na ko fi waxoon coopérative des médias bu dee média man dinaa ci taxaw. monsieur Thiam intendant moo ko doon proposé. ak kii dinaa ci taxaw amul problème. ak Mouhamed Diop. monsieur le maire. Mouhamed Diop. aywa ayca ñu yëg ci kaw turbine bi. nee na ñu ndong nga ca kaw. tey Odia la ñuy njëkk a waxal parce que moo njëkk a yëg ci kaw turbine bi. Odia mii dafa ñëw ci li nga xam ne moo xew. non Odia. lu tax nga wax Adja. kuy Adja c'est qui Adja. bu ma fiiree yow xam nga ne man yow laa bëgg. non mais je veux savoir c'est qui Adja. j'aimerais savoir c'est qui Adja. xam nga buñ ñu seetaan. non c'est qui Adja na leer. na leer kii maa moom. c'est depuis Covid bi. gisoo sama alliance gisoo sama jamaa bi nu mu rëyee. depuis Covid la ñu bëgg. kii dund nañ variant yëpp. maa la ko variant yëpp la ñu bëgg. waaw communautaire contact yëpp. def nañ fi. léegi bu leen ma wax loo gros mot parce que ñoom nee nañ man ay gros mot rek laay wax. ay contact. alors Odia nee na. Odia dafa ñëw ci coow li nga xam ne moo xew léegi avant muy ñëw ci biir yéene kaay. am na nag ñu yéene ko moom nag monsieur le maire. parce que fit dafa taxaw. opposition fi mu nekk dañoo taxawal fit. am ñuy commencé agiter naan est-ce que duñu dàq élection yi am déet waaye biir fit gisuñu si waa taxawu. waaw gisuñu lu tax bokkuñu. biir fit gisuñu si waa parti démocratique sénégalais. bon ça s'explique par Mimi Touré. an lu tax la moo koy leer xam nga opposition la rek. mais par Mimi Touré. wala est-ce que retiré ñëw leen ci groupe WhatsApp bi comme ni ñu leen retiré woon ci groupe WhatsApp Yewwi Askan Wi ni ñu leen retiré woon. diw bu saa retiré. en tout cas Odia foofu la génnee actualité bi mooy jëm ci fit bi nga xam ne dañu ko taxawal ngir nag ñoom ay élections yu tëddee ñaaxaanaay mais également mën a jàkkaarloo candidat bu Macky Sall. mais création fit pour lan. pour des élections inclusives yu tëddee ñaaxaanaay mais également mën a jàkkaarloo candidat bu président Macky Sall bii. aywa dégg nga dee na. mais am nañ saal fii. Yewwi Askan Wi dee na. am nañ saal ñu ko sampee waxoon nga ko de. parce que Sall lañ dese fi mu nekk. la mu doon xeex loolu la fit di xeex. la mu doon xeex loolu la fit di xeex. c'est les mêmes objectifs. c'est les mêmes orientations moi je ne comprends pas. la moo xew et puis fit pour lan. mel nii comme si fit boo koy wax moom mooy courage je crois. waaw mel ni xam nga tey mënoo dem à quelques encablures d'une élection présidentielle. ku ci nekk war a am yenn préoccupation d'accord élection inclusive loolu F24 mi ngi ko doon na ko xeex mais ku ci nekk tey jii nii loo koy la xam nga la mooy wax ji nañu àndandoo dem xeexi pour mbir mi mën a jaar yoon ñi war a bokk
wala wa ilaa kat ñu dem bàyyi Macky Sall du ñu dóor du ñu duma bu ko defee ñu pare mu gagné élection yi. mais bien sûr boobu est-ce que mën na ne parce que opposition ku si nekk nag am nga sa mbër. mais looloo booy gunge nga mën a dem présidentielle 2024. ay fit yi yëpp ay. kii monsieur le maire. waaw xam nga entité yu mel nii sax. yàgg na am Sénégal gars yi dem élection. créer ay FRTE et cetera créer ay entité yoo xam ne opposition bi yëpp ñoom ñoo ci ne. mais xam nga Mambay. tappale moo bëri ci opposition bu Sénégal. bari na ci de. xam nga mën na la tappale. génn wàll gi di wax yëpp lenn kese moo nekkoon seen objectif. et loolu tey dafa feeñ. moo nekkoon bu ñu waxantee dëgg te yàlla rek tax. fii xoolal ñi nga xam ne dañoo wàcc sur le terrain. muy la may wut seen i moyen man barki démb wax naa ko benn waay. ma ne ko man waxuma ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek taal seen benn oto dugg biir Podor wala Matam wala Guinguinéo wala Tataguine rek génnaat de wax ne commencé nañ tourné de benn oto. 4 nit laa fi gis candidat 4 nit actuellement nii ñu nekk sur le terrain benn mooy Khalifa Sall. Malick Gakou Bougane Gueye Dany ak Amadou Ba. ci 250 et quelques candidats. candidats yu bëree lenn moo nekkoon seen objectif dara gëmuñu ko ci li ñuy wax ci lu jëm ci wàllum Ousmane Sonko. rien xamalu mel élan de sympathie waa ji bu bokkulee ñin bu ko defee ñu am sympathie wu ay nitam dugg na fi gi fii laa daan toog chaque jour ne leen képp ku yaakaar waa Pastef parrainé la wala waa Pastef jël seen projet bi ñëw këppal la ko juum nga dem leen nit da ngay nekk ci mbir ba mbir fekk la mbir da ngay nekk ci mbir lu tollu juróomi at wala nga nekk sur le terrain nekk ci ba coalition ñëw nga nekk ci mais tappale goo xam ne képp ku toog ci biir plateau dañuy fàtte ne ñoom dañoo am candidat wala candidat la déggoo ma de sonko te yow nga ne yow candidat la ñu bëree bi ñu demee ba parrainage yi kii la ñuy doog a dem jëli ay fiche mës ñoo ñemee affiché wu parce que dañ naan buñ affiché woo waa kër sonko yi tiire suñu kaw comme que ñoom moom ñoo ëpp doole ci réseaux sociaux yi tappale weesuwul lii ana fit dans tout ça ñun de depuis novembre laa lay wax nii la ñu wax ne Gakou mii mooy suñ candidat point loolu mooy dëgg mais xoolal 250 et quelques candidats. 4 daal la ñu gisagum ñoo xam ne ñu ngi nekk sur le terrain ba pare xoolal wuy ma wane ne ñoom ay candidats la. imposé wu dëggal ko. non mais doo dem sur le terrain bi la de affaire bi du groupe WhatsApp de nemmee ko tuura ko may li mais ay nit ñoo xam ni gars yi tappale rek bëgg a bootu ci ginnaaw booy bi di jéem a gëmloo nit ñi layaamal xoolal fépp la am muy yeewi yoo maa ko wax man yeewi laa bokk man muy yeewi askan wi muy F24 xaw ma fit xaw ma ñàkk fit waaye fii bi nit ñi di fit ku waay yow aywa ñu wëyal tappale kii bi ni yéen kaay nee na 35 candidats lañu waaw pare ci opposition bi ñoo taxawal fit aywa seen kër yi jël Amadou Ba muy dox di dem di dox campagne de leen yéen doo leen moo tax ñoom 35 candidats yi nee nañ nag buñ booloo du leen lu jàkkaarloo président Macky Sall. Ils sont tous appelés à faire bloc pour restaurer la démocratie. ñoom ci boppam loolu moo tax leen bokk na si leen tax a jóg le combat que le front compte mener wax nañu ko sànq. Bougane nañu ci biir kay parce que gis naa si Gueye l'original moo ngi nii. ma ne Bougane recule. waaw mi ngi nii. yéen waa fit déjà moom yéen kanam yi ma gis fii sax am na si ñoo xam ne boo leen xoolee xam ne kanam yi yéen fit nekku ci. faut arrêter. yéen kanam yi fit nekku ci am na ñoo xam ne dañuy ñëw fii pour exister. am na ñoo xam ne dañuy dugg si coalition yi pour exister parce que sans coalition yi xam nga fan nga yem sa groupe WhatsApp ak ay communiqué di ko partagé. bu dul fit nii nga laaxaale ca bopp si fit mën a dem sur le terrain bi doo dem de loolu la ñu gis yéen kaay bi daal na siy dikk dinañ ñëwaat ci fit ba tey waaye nag taskatu xibaar yi am nañu fit nag. ndaxte 40 ci ay journalistes yéen taskatu xibaar yi yéen a gën a mën a kaas ngeen dugg ci gaal bu nga xam ne ngeen yeb ko yeba ba mu fees déjeuner de presse ba ci gaal bi këpp. mais pourquoi ils ne pouvaient pas faire 2 navettes. j'ai pas compris yow ñun ñii ñoo gën a sikk ñun journalistes yi imaginal heureusement nag solo nañ ñun ñëpp ay gilet mu ngoog. ba dañu maa ngi nii man fu ma ñëw rek dem tafu nii bàyyi leen dañ ca loolu moo doon lu nekk ñu ekk ma ko notification de réserve donc de parcelles à 200 journalistes mu ngoog 360 millions à payer aux promoteurs taskatu xibaar yi ñu ngi ci liggéey bu am jom jëm ci taskatu xibaar yi nga xam ne ku si nekk war nga mën a am kër na loolu dëgg la de parce que doon taskatu xibaar du doon ne da ngaa war a torox
parce que ñeneen ñi noonu lañ ko bëgg a jàppee man ne parce que xibaar liggéey la nañ waxante dëgg. Après le Maroc et la Libye le Sénégal nouveau hub donc de la migration irrégulière dëgg la nag jarul sa point d'interrogation dëgg la xeex bi da kon romb nañu ci yàlla nee na ko romb na leen Souleymane Jules Diop lu mu wax ci réew mi quotidien Souleymane Jules Diop bi nga xam ne gëj nañu ko dégg moom bu génnee rek wax njombe nee na nag yéen waa Benno Bokk Yaakaar boo leen yaakaare ne boo leen demee ci élection yi am ndam ndax ngeen seen bopp fii ñu toll nii si ça continue comme ça l'opposition peut nous battre à la prochaine présidentielle nëbbatuwul moment Souleymane Jules Diop wax na de ah si ça continue comme ça kon day continuer conditionnel jaru ko jaru ko di si bi jaru ko day continuer kon day dem ni jaru ko kon de bee boo ngeen waajal parce que Souleymane Jules Diop wax na de ci le mandat mi ngi nii nee na bee boo ngeen waajal ndax lii mënta continuer l'état du candidat Amadou Ba mise à nu Souleymane Jules Diop jette un pavé dans la mare kon moom nëbbatuwul ñoom ci boppam moom ci ñoom la bokk bu demee ba wax ne kon nag lii di xeeñ ñii du ndam bee boo ngeen teel a xool seen bopp nag wax fa dëgg teel leen xool seen bopp l'exclusif daal di ñëw ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ba tey ak ki nga xam ne mooy Tidiane Sambali ca Côte d'Ivoire sargal nañu njiitu réew mi président Macky Sall la cérémonie solennelle placée sous le parrainage du PM Amadou Ba kon moom mi ba tey njort na ne kon mën nañu am ndam ba léegi yàlla baax na di ci kanam raw li gët Vox Populi li ñëw ci 35 candidats mooy li ñu doon waxtaanee sànq ay ñoo xam ne nee nañ ay candidats lañ bëgg nañ nekk candidat nee nañu fit la ñu woote fit boobee nag comme dajale nañ seen i fit nee nañu élection inclusive la ñu bëgg élection yoo xam ne ñëpp bokk moo ne andi ñaata ñu déposé 250 wala lu ko ëpp transparente nee nañ élection yu tëddee ñaaxaanaay sécuriser ko l'opposition disposée à créer donc les conditions d'une force politique sur le terrain pour faire face au président Macky Sall et à son régime en tout cas fit a ngi nii man ñi ma ci gis nii am na si ñoo xam ne seen kanam xeeñul fit benn yoon am ñoo xam ne seen kanam xeeñul fit PDS duggul ñoom dafa nekk ñëpp. taxawu Sénégal duggul. non mais attends. ma dem taxawee ne. tu n'es pas dans le jeu. ma taxaw nii kon dama ñëwee taxawaate nag. xam nga adduna bi dafa wane ne nit ñi il faut ñu booloo bokk pour mën a jëm kanam. munoo dem ci ay élections. ngeen ne oui bëgg a mettre beneen cadre. waaw mais ngeen ne parti démocratique sénégalais da ngeen koy jël seppi ko teg ko nële. mais ña fa daje ñëpp ngeen bu amee benn ku ci am sax nit bu amee benn ku ci am nit wala ñaari parti nañ. le reste yëpp boo leen dajalee. amuñu problème bi mooy PDS su Aminata Touré nekk duñ fa nekk. waaw non waaw mais comme mais ma ne. opposition booloo boobu bu sincère boobu moom moo mënagul nekk. kon alhamdulilah. 200 personnes la l'indépendant yéen a kay daal ñu koy mettre en place bu fekkee ay exclusion ñoom seen ñoo ci am. mu ngoog Samba Biagui mooy président bi jëm ci li nga xam ne moom mooy coopérative d'habitat bi 200 parcelles jotagum naa génne ngir nag taskatu xibaar yi ñoom it mën a am ab dëkkuwaay lu am solo la nag ku ci mën a bokk na ci bokk wala ku si nekk na nga taxawal sa kër li nga xam ne moom mooy coopérative d'habitat bi. le point actu daal di si ñëw présidentielle 2024 le camp donc du report et du dialogue se renforce am na si ñoo xam ne nee nañu pare nañu ngir nag soobu ci dialogue ba nga xam ne moom lañ doon bañ nañ dialogue waxtaan président Macky donc toujours accroché à l'idée de quitter le pouvoir en 2024 leer na dellu ginnaaw ba léegi waxul waxee Souleymane Jules Diop nee na leen boo leen yaakaaree nii ñun pare nañ pour dem ci ay élection ndax ngeen seen bopp manul ne nañ ko xoolaat Maodo Malick Mbaye donnons-nous la chance d'un ultime dialogue pour se dire des vérités amères mais définitivement curatives donc moom Maodo Malick Mbaye dafa jàppale nit ñi dañ koo respecté nag. nee na nañ ko waxtaanee. non. waaye waxtaanee moom moo fi amatul. ñii doon dialogué nañ ñi nga xam ne dialogué wuñu demuñu dialogué tënk nañ fa ay mbir voté nañ ko assemblée. te ñaari dialogue am na. déglu ma expliqué la rek sa waay. non mais mën nañ dépassé nañ dialogue gis nga lii Bougane Gueye dañuy wax fii ci suuf. liir ko. Bougane Gueye Dany nee na. waaw Bougane Gueye et Malick Gakou. waaw décidé à aller à la présidentielle. waaye sa waay déglu ma expliqué fii rek non xoolal ñooñu dañoo waxal sénégalais gis nga ministre intérieur Sidiki Kaba. barki démb la jaar assemblée. d'accord. commission. man ba ma yëkkatee loxo lenn laa ko wax. benn opposant lañ fi déggagu mu wax ci wàllum report. mooy Boubacar Camara. ci jamono jooju laa boobu Jules Diop waxagul. il faut tenir ces élections à date échue. loolu moom mooy dëgg. ajuñu ajaañu élection koo xamante ni yow pareegoo nga muñ ba 2029. demal nga toog Souleymane Jules Diop bu dee dafa ne
bu dee Souleymane Jules Diop bu dee dafa ne conditions yi ñu nekk nii ñoom bu ñu ci demee duñ gagné ñoom bu ñu defaroon ay conditions ba lal tapis rouge it ñoom duñ gagné ñoom mënatuñoo def condition ba gagné léegi nañ muñ. parce que population bi tourné na le dos au président Macky Sall mais yow même dans le Benno ana Mame Mbaye Niang. très bien ana Diouf Sarr ñoom Abdoulaye Daouda Diallo anañu. aywa ñoom Cheikh Kanté anañu. dëgg la. baron punkal yooyu nekk biir Benno Bokk Yaakaar yëpp laa lay wax ni ils ne voteront pas Amadou Ba foofu nag la Souleymane Jules Diop bëgg a waxee. waaye yow nañ ñu may parewuñ. nañ toog xaar mais ay élection ñu mën a wóyal ndax juróom-ñetti waxtu jot na ba toftal ñaari simili. waaw léegi xoolal ak élection du fi am de. ñoom nee nañ pare nañu. Bougane nee na pare na Malick Gakou nee na pare na ku pare ñu bëri ku parewul demal toog xaar ba yeneen élection lu mën a nekk la donc donc sénégalais yi pare nañ doon xam député Mame Diarra Fam nee na lan mooy fit waaw Fally Seck mi moo maire bu Ross Béthio moom ci boppam jot naa nag maanaam dëkk yu bëri yu ñàkkoon ndox sa gox ba taxaw na fa génne 47 millions 500 ngir nag fexe ba xëcc fa ndox lu am solo gox yu ci mel ni kon guy gi su ma juumul guy gi. rey na Fally Seck waa koñ ba la. Ross Béthio sa Ndar. boo nekkee maire waa koñ ba. waaw donc xëcc na fa ndox jafe-jafe yi nga xam ne loolu jànkonteel moom Fally Seck taxaw na si donc genre maire yi soxla nañ ko jërëjëf kon nag nga ne lan. allez Odia. état lu muy tiit ngir dàq élection yi. suñu yoon nekku la ci perte. ajuñu élection tey. ajuñu ko ëllëg. aywa yàlla 3 minutes Mame Mbaye Ndiaye. fit a ngi noonu taxaw fit nag ku am fit. Tapha Tine am fit ku amul fit. Tapha Tine am fit. boo talul waaw Tapha Tine moom am na fit moom. dul fit. Amadou Ba lay campagne ñoom ñu tëj leen seen. wàcc leen ñu dem. leen dem campagne. ñi am fit ñi ngi ci terrain Mame Mbaye yow déglul ma expliqué. loolu moom mooy dëgg tamit. Moussa Diop déglul ma expliqué Asma. oui xoolal baal ma di. wàcc sur le terrain ak présidentiel yow élection locale donc du caaxaan. député du caaxaan waxoon ko ma la ak présidentiel. gis nga soo leen ma invité waatee fii. nañ leen wax rek nañ leen wax affaire yi lan la laaj. présidentiel nekkul caaxaan. ba pare gis nga parrainage yi Mame Mbaye. parrainage yi da ngay dawa daw lu mat 1 mois. day caaxaan de. wuy ma. naaxu carte d'identité nga yor leen compté gis 350 carte d'identité. aywa dawoo dara. lu gën a fës ci bopp xibaar yi. amuñu. mais parrainage c'est compliqué. vous allez en parler plus amplement dans le journal commenté inchallah. la gën a fës ci xibaar yi moo di màngaan gi nga xam ne ñu ngi koy xeex te pareeguñu lu mu ci man ci doon jigéen ñi ci boppam jël nañu xeex bi parce que nag song association yaay gox yu Parcelles Assainies bu Dakar nee nañu xeex bi ñoom daañu ci def seen kéem kattan ngir nag fexe ba seen doom yi mën a def fii ci réew mi association bi mbokkoon boutiquier détaillant yu Sénégal yëkkati nañ seen kaddu gannaaw opération bu service régional bu commerce bu Dakar buñ sukkandikoo ci njiitaamul benn loi buy tere kon jaay mburu ci bitig yi Aliou Ba nee na nag wax fa dëgg neex yàlla dikkaat na ci loi bi nga xam ne moom mooy recommandé ñu am personnel bu nga xam ne jaay mburu rek daanaka moom lañ leen di doyee ci bitig yi syndicat unique et démocratique des travailleurs de l'énergie ñoom ci boppam nee nañu gestion ressources humaines bu Sénélec des na yëngal nanu ko xoolaat ndax nag la ñu fa gën a gis moo di wàllum clientélisme ci wàllum politique te ñooñee nag dafa mel ni mérite bi ñi am diplôme yi te ñu war leen jox liggéey bi ñu leen ko jox lu dul wàllu politique tàggat yaram li yéene kaay xëy da xëj moo koy ndar kepp ak Mantulaay ci bundooy faram fàcce grand ci àndax Simon Faye la Ahmed Aïdara ak le pertinent Mamadou Fofana. Voici Trafic News. Aba Diatta nuyaat naa la. fay naa la bu baax Asma Hadija.